am na bés ñuy waxtaan ala njuga Kébé ngi toog ndax moom sama wëllëre la woon bu rëy ma wax la ko yàlla dogal ndeysaan dama ko daan wax Ndakaaru ñetti ci gën a dégg tubaab mu ne ma ñaan ma ni ko yow ak Hadji Makhtar Babou ak man ndax tubaab bi tirailleur rek la nuy làkk waaw yàlla xam na ko bu ko defee dafay ree ba daanu ci suuf waaye fu ma gis daf ma naan discrétion de réew mi baaxul ala njuga Kébé fu ma gis ni ma discrétion de réew mi baaxul réew mi baaxul mukk ba bi ñu mujjee gisee tabarkalla benn nit boo xam ne daf ko tooñ ba ñu dem ci yoon kooka daw seeti Abdou Diouf ñu ko dimbale ma waxal ma Alaaji Njuga mu baal ma mu ne ko mënuma ko ndax affaire justice dugg na ci ba noppi te ma chef justice bi waaye gis naa koo xam ne boo ko waxoon léegi mu réglé la ko muy Serigne Cheikh te dina fi ñëw tey bu ñëwee ma waxal la ko ma ñëw rek mu wax ma affaire ba ma ne ko su may génn di laajte Alaaji Njuga pour mu réglé ko naka la génn laajte ko ñu ne ma dafa voyagé waaye Ousmane na fi nekk ma ne Ousmane de moom sama doomu ndey la nañ ma ko indil Ousmane ñëw ma wax ko mu ni ma sa doom bee ko amee di sa xarit Mame Bassine Niang mu amee dossier ba ma ne ko kon léegi ma woo ko mu ñëw rek léegi yàlla àtte fi ñu koy waxee rek di ko Njuga ñëw na walaay ndeysaan mu dal di wax ko ñëw ni ma lan la woon ma wax ko mu ni ma dossier baa nga ne la loo ca def rek d'accord naa ci waaw loo ca def rek d'accord naa ci ndax moom sama goro la ndax duma leen ko nëbb ndax ki mu doon denc yaayam lañ ma jëkk a proposé comme jabar bu dul woon sama voyage bu yàgg ba peut-être kon takk naa ko bu yàgg yàlla xam na ko waaye bu ko defee nit ñi du ñu xam sax lu xew ñu nekk fii di wax ak di tappale lu leen di waaye loolu kenn mësu koo gis wàjji loolu kenn mësu koo gis wàjji loolu mooy li ci nekk laaj ko Hadj Moustapha Cissé laaj ko moom xam na loolu xam na ne El Hadji Njuga sama goro la parce que doom yaayam sama cousine la te xaritu Nafisatu sama bos bi ma bokkal ndey ak baay ñoo daan ànd ñoom ñaar Fat Cissé ak soxna Nafi benn lañu dama leen daan wax ne bu kii na dem ba àgg kii ci des topp ko ndax ñoom ñaar bët mënu leen woon xool ndax taar yàlla xam na ko waaw soxna Nafi nag dafa gaañoo walaay ma nga gaañoo kaw la maag moomu bokk ndey ak baay waaw waaye xaritu benn bakkanu Fat Cissé la te Fat Cissé jur jabaru Njuga Kébé moo tax nga xam ne nit ñi li ñoo xamuñu ko dañu def moo tax Alaaji Njuga waaye projet bi ma mujj wax daf ma ni bu ko kenn yëg fii lañ koy defe waaye bu ko kenn yëg man ko xam nga boo bañee nit yëg ko nanu yóbbu siège ba ca àll ba à l'extérieur man ko moo ci gën bu ma waxee rek mu ne ma discrétion de parce que nit ñi fii baaxuñu discrétion de cheikh discrétion rek la dégg ci tubaab nag paase yàlla xam na ko ma ni ko yow ak Alaaji Makhtar Babou ak man ñoo gën a dégg tubaab ci Ndakaaru dafay ree ba tëdd ci suuf yàlla xam na ko bu ma gisee rek ni ma wax lu may joxe addiya tey ma ni ko yaa xam ne wallaay ndeysaan Ousmane nag waxe noppi Ousmane moom suma lépp la te mooy rakkam waaw Abdou Diouf nee na ma bés mais Cheikh est-ce que gis nga photo bi nga bokk ak Ousmane ma ne ko ci lu demee nag mu ni ma dama doon inauguré benn exposition photo gis ca benn photo boo ànd ak Ousmane Kébé bu ma juddoo ba léegi mosuma gis photo bu rafete lool wallaay ndeysaan pour wax la ne nit ñi yi ñuy wax yëpp ay enfantillage rek man maa la ko wax ay enfantillage rek du ñu wax lu ñu xam mukk du ñu wax lu ñu xam mukk du ñu wax lu ñu xam du ñu wax lu ñu xam yàlla xam na yooyu moo fi nekk yooyu moo fi nekk tabarkal